an nafsu bi nafsi ku rey nit nañ la rey loolu la alquran wax ku rey nit nañ la rey yàlla daal lim wax leer na simple na ku rey nit rey leen ko ndax wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab su ngeen ko defee da ngeen dund bu dee ko def ngeen def ko da ngeen dund bu neex dund bu dal dund bu sell waaye bu dee ko def ngeen maslaa bàyyi noonu da ngeen dund jafe-jafe ngeen di dund kon nag loolu la wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab waaw ku def loo war a def daal nañ la rey waaw ñu ne waaw bu ñu kompuloo nag ñu ne bu ñu kompuloo donte kenn ko rey nañu rey ñëpp ndax attamaali la kompuloo moom dañuy rey ñëpp bu dee kenn ko rey sax ñëpp la ñuy rey bu fekkente ne nag kenn rey ak nit kenn dañuy rey kooka waaye gis nga li ñu daal ñun droit de l'homme ñuy bëgg a rey waaw droit de l'homme moo ñuy bëgg a rey lu ñu wax ñu naan lom xanaa ki dee du lom ah waaye lom kay lañ ko jox ak xam nañu rey kii teg ci wetam ñu ñaar lom ku ne jot sa wàll waaye droit de l'homme di ñu rey coow rek du loolu nag yàlla daal waxul loolu yàlla daf ne an nafsu bi nafsi ku rey leen ko loolu la yàlla ku rey leen kon kay jeex na ku rey ñu rey ko rek loolu rek la amul leneen amul lu ñuy wiiri amul lu ñuy lëngal ku rey rek ñu rey la waaw ko mais ginnaaw bi nga xamante ni déy bi am na Sénégal yi foo talal micro loolu la lay wax ñu rey leen wala ñu tëj leen perte maanaam ñu dëgg moo tëj lan nañ leen rey rek ku rey daal nañ la rey man de li yàlla wax laa wax yàlla daal li mu wax man loolu laa wax yàlla nee na an nafsu bi nafsi gannaaw nag nee ñu loolu duñ ko doxal Sénégal ndax nangam dugg na fii ñuy gën di am dee yu mel noonu rek nit ñi dee rek gaa yi rey rek parce que ku mu wóoroon ne boo rey nit yow moom sayee dañ lay rey kenn du rey kenn ñëpp dañuy dund bu sell waaye nag affaire loolu amul dañuy def lu ñu neex rek loolu kenn du ko def ku rey nañ ko rey yàlla nee na bu ngeen di defante rek mu jeex bu dee ko def ngeen def ko rek mu jeex waaye bu dee ko def ngeen maslaa ko mu jàll keneen dana ko defaat kon wa fil xaq wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab waaw kay ay xarit lañu waaye yàlla daal nee na ki rey nañ ko rey ba pare d'abord kooku moom nañ ko rey loolu la yàlla wax ci alxuraan xarit ak soppe nag man gisatuma ko mbëggeel ak xarit bëreetul maa la bëgg neex naa wax ci làmmiñ li waaye du dëgg ci xol li waaw mbëggeel ak xaritoo non xaritoo xarit boo xam ne boo wéetee mu jëw la bu wéetee jëw la bu nekk ay nit ñu lay fexeel moom mu nga ca gannaaw toog ci seetaan kooku du xarit mooy koo xam ne bu la nit ñi doon jëw seen ko ne noppi leen ndax kee xaritam la looloy xarit waaye boo di jëw ñu seen nit ñu xaar leen sax ba kee ñëw kooko ñëw ne xanaa diw ngeen wax diw noonu la mel waaw ana xarit amul soppe amul maa la bëgg nga ne sama xarit la ngeen rek waaye xarit dëgg amul kenn ku nekk nga defoon xarit xëy na la wor def la caay goo xam ne waaye yàllay buur yàlla moom mu ngi fi rek kuñ tegul yar mu teg la yar bi yàlla moom mu ngi yoru yaram rek di dóor rek waaw loolu du dëgg du yoon wor baaxul nit du ànd nit ba ñu ne xaritam nga xëy wor ko loolu du liggéey bu rafet du judd bu rafet du doxalin bu rafet waaw benn du ci doxalin bu rafet man daal borom ñaari tur mënuma koo wax nit te fekkuma góor ci sa kaw daal di la sëyee waaw kay wala nga fekk góor mu di ko sëyee waaw kay bu leen defe ni yàlla li mu wax ak ta'tuuna rijaala shahwatan min duni nisaa bàyyi leen góor ñi bàyyi leen jigéen ñi
fële dem ca góor ña loolu du dëgg ndax góor kii sol kabam nga sol kam nga naan da ngay looy doxal ci kab ak kam mënu ñoo doxal dara laaf ak laaf mënu ñoo doxal dara nit dafa war a am xel waaye caay-caay gu ëpp la rek ñooñ daal li ci yàlla wax bu fekkee ne am na waaye nag kii gisuñu ko nit ñi mën a wax rek duma ca wax dara man loolu wa man yëmmut walam yëtub an wisrihi fawit illallahi jami amri man daal loolu laa ci xam nit ki dee ci tuubul ay bàkkaaram nañ jébbal yàlla lépp moom moo xam nañ ko jébbal lépp waaye uskuru mahasina mawtaakum yeneen bi nee na bu ngeen deelee day leen wax lu rafet ci way deeñ ku ci am mbokk mu faatu nañ ca wax lu rafet bañ cee wax lu ñaaw wax ju rafet jooju la ñuy bind waaye wax ju ñaaw kenn du ko soxla uskuru mahasinakum mawtaakum uskuru mawt nu mu tuddati uskuru mahasina mawtaakum loolu la yeneen bi wax uskuru mahasina mawtaakum maa ngi leen di dénk ngeen di tudd lu baax ci way deeñi te ngeen bañ a tudd lu bon muy uskuru mahasina mawtaakum waaw ñu koy bàyyi xel waaye nit dee nga naan wuy góor jigéen la woon waaw kii nangam mbir yi làmmeñ rek te xamoon ne yaa ngi dugal sa bopp yaa ngi wax lu garaaw ndax ki nga koy wax wujji na boromam ngay wax lu garaaw ci bu fekkee amul da nga am problème bu amee da nga am problème kon kay noppil uskuru daal mahasina mawtaakum bu ngeen mënee wax lu rafet ngeen wax ko su ngeen ko mënta wax ngeen noppi waaw fal yaqul xayran aw li yasmut yàlla yonent bi nee na ku mën a wax lu baax wax ko ku mënta wax lu baax nga noppi waaw kay déet bu fekkente ne wax nañ leen ko ci ñu laale ko ci nit ñi mën ñoo xam lépp nag bu ñu ca laalee daal am nañu yàlla affaire nañ leen rey buñ demee yàlla dina régler loolu buñ ca laalul nañ leen bàyyi loolu moo ci nekk dama ne liñ leen tuumaal buñ ko defee baax na buñ ko deful baax na ndax kenn ku ne la nga def xam nga ko su fekkente ne ñoom ñoo ko def nañ nangu suñ ko deful nañ bañ ne defuñu ko parce que yàlla ngi gis lépp bu dégg nga bu leen jaaxle yàlla mu ngi gis lépp yàlla mu ngi gis lépp waaw lépp lu xew yàlla ngi koy gis ka ca bokk nëbbuti ne bokkuma ci ka ca bokkul ñu ne ci la bokk lépp yàlla ngi ko gis yàlla umpulewul dara nañ ko bàyyi ak yàlla rek yàlla moom xam na li muy def dara du ko ump dara du ko réer nañ bàyyi ak yàlla rek ñooñ ñu wax man lu ma ci man yow lu ci loo ci man lu ci keneen man dara yàlla rek a ci xam dara waaw kay nañ ko bàyyi ak yàlla rek papa ji de def na waaw def na loo xam ne daal def la